habilité ñëwal mu gaaw Amar ñëwal mu gaaw waay ay jàmbar kaay ni champion lépp jàmm non garaaw mën na taxaw mën na taxaw mën na kii quoi ok habilité gars s'il vous plaît merci Modou Anta voilà gars yi s'il vous plaît dafa am koo xamante ni tey fi ñu toog nii di def open press Modou Anta dafa am koo xamante ni lu waay gàtt dégg donc xale yu bëri xamuñu ko ci làmb waaye ñii di ay mbër xam nañ mooy kan tey je pense que hommage duñ ko rendre n'importe qui tey nag bu ngeen gisee taxawaay bi appliqué war a bëre le 20 war a bëre son 12e combat nekk ndaanaan fii ci yëmbal fii ci benn braak fii ci 44 ñun bu ñu bëggee làmb dafa am koo xam moo tax ñu bëgg ko kooku kan le grand champion muy Momar Tall donc bu ñu bëggee làmb c'est grâce à lui moo ñu teete moo tax ñu xam làmb moo tax ñu ñeme làmb te bëri na ay mbër yoo xamante ni ñu ngi yeewoo fii ci yëmbal suñu bëggee làmb c'est grâce à lui donc mu nekk ndaanaan tey raison pour laquelle appliqué di ko rendre hommage nag dafa ci koy rendre hommage rek nit ki am na lu mu liggéey donc raison pour laquelle appliqué def geste bu nice bi Momar dafa génn il n'est pas là mais ki ñu jox ki koy jëlal kii trophée bi kenn du ko naatable kii mooy Momar Tall mooy moom aussi mooy Talla di doom nday Momar Tall ñoom ñaar kenn ku nekk tuddee sa doom sa morom doom ñu nekk ñun ñu baax donc Talla même bu nekkee défaillant la mais tey garaawul doo nekk défaillant dama ciy def Momar Tall tey mu nekk aussi nit ku baax ku bëgg làmb bëgg Momar Tall lool donc moo waral tey teewaay bi li appliqué def rafet na lool macha allah donc ça c'est une image à immortaliser et à montrer donc loolu dafa am solo donc loolu je pense que appliqué ñu ngi lay jaajëfal yow ak sa staff yëpp ci idée bi ak initiative bi Pambaay mi ngi doon nekk ci ginnaaw le grand champion Hercule mi ngi fi donc ndaanaan yu bare tey ñu ngi fi teew donc s'il vous plaît appliqué voilà macha allah loolu rafet na gaa yëpp ci photo waaw loolu dafa rafet lii dafa rafet Talla juste un mot rek ñu daal di ndax dafa mi ngi guddi te bu ñu mën a timis rek affaire bi day xaw a compliqué pour appliquer mën a jàkkaarloo avec la presse voilà s'il vous plaît ñu bàyyi Talla mu sànni quelques mots rek ci mbër mi mais surtout ci sa diggante ak Momar Tall. waaw sax kontaan nañu di nuyu waa benn baraag yëpp su rawatina 44 bi ñu nekk ñoo ngi nuyu ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay buñ fi ñëwee nag grâce à ñuy sargal suñu doomu ndey suñu xarit dañuy am contentement boo xam ne am na commencement mais amul fu mu yem ndax ñun fii lañ fowee làmb fii lu ne def nañ ko fi suñu demee ba ñu jot suñu doomu ndey suñu xarit suñu genn wàll appliqué ñëw di ko sargal da defal nañu lu rëy loo xamante ne si rëy gaay bi am na commencement mais amul fu mu yem ñu koy ñaanal yàlla combat bi mu jëm nag yàlla na ko ci yàlla may ndam lu seddu guy pour awatina nag sama doomu ndey Momar Tall mi nga xamante ne at mi yëpp xam nañ sama diggante moom ñaar ñu yor garab lan ñu dund li ñu dund yéen ñi nga xamante ne nekk ngeen fii 90% yëpp xam nañ sama diggante ak moom am na ci ñoo xamante ne si dara umbulee ci lépp dañ koo fekkee kon donc bu mu tuddee sama xarit lii man dama ci am fierté dama ci am contentement ñëw te fii damay am contentement ñëw fii ndax fii man fi laa fooyee làmb yàgg naa fi loolu ay at yu bari tey bu nu amee champion bu mel ni nag appliqué muy def lu mel nii ñun dañuy sawar pour teew ci di ko ci ñaanal yàlla na ko ci yàlla may ndam di ñaanal ñëpp jàmm di wax kontaan nañ trop jërëjëf. Aïcha merci beaucoup Talla ci kaddu yi maintenant appliqué dañ lay bàyyi juste rek nga daal di defaraat taxawaay bi defaraat toogaay bi yow ak staff bi ñu bàyyi la avec la presse donc Modou Anta ci kaw loolu dama lay bàyyi yow nga doxal avec la presse je pense que tey lu ma doxal yow yaa ma gën a xam bagage yi nu muy demee danga may daal di jégal gi daal di sekk affaire yi xool nañ ko daal di ñoŋmante rek pour affaire yi taaru ado maa ngi koy béggee mon très cher ami Aïcha mi ngi noonu donc appliqué war a bëre incha allah rabi samedi 20 muy samedi bii di ñëw incha allah rabi donc mu nekk ndaanaan mu nekk son 12e combat Modou Anta dama lay bàyyi ak kàddu gi rek ñu daal di tàmbali avec les questions avec la presse
donc voilà pour les questions avec la presse kan moo ñu ko tàmbali pour les questions s'il vous plaît mu ànd voilà mi ngi noonu. ayca jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar tey nag ñoo ngi fii ci benn baraak seet si appliqué muy def open press am war a jàkkaarloo ak Madibou Chap le grand champion ñu ànd ci ak Milano production samedi le 20 juin Thiatou Baye Paté dina fa bëre ak Alpha 2 Sigil Yëmbal dina fa bëre ak Alliance Baldé waaye Yille Baba dina fa bëre ak ki nga xamante bi nii mooy booy bële waaye booy bébé liis am combat yu neex a neex yu ci am appliqué maa lay nuyu bu baax bàyyi la nga nuyoo ñi lay seetaan. oui Modou Anta fay nañ la dañuy santaat yàlla bu baax di julli si yonent bi di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax di nuyu waa kër Cheikh na Cheikh Saad bu baax a baax di nuyuwaat waa kër Cheikh na Cheikh Saad bu baax a baax di nuyuwaat waa kër Cheikh na Cheikh Saad bu baax a baax di nuyu waa Yëmbal yëpp bàyyiwuñ fenn cat ba cat gis naa champion yëpp ak yu ñëwul seen yitte yu leen téye yëpp waaw di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm rek gis naa seen taxawaay di nuyu 44 lieu bi fii tamit moo ko defee boobu ba léegi taaye wuñ gars yi ñoo siy nekk saa su ne noonu la demee di la jaajëfal Modou Anta bu baax ak say caméraman bu baax a baax a baax. macha allah ay jëm foo toll ci wàccaay bi. pare nañ maanaam xam nga mbër dina la jël te fu mu la jëlee du baax looloo dal adversaire bi ñun dañoo pare démb tey soog a ñëw ku ñëw ànd ak ñoom Diop 2 ba seen combat jeex ànd ak général ba seen combat jeex ànd ak ñoom armée ba seen combat jeex ñoom référence booy jaxaaw gars yi fii nii ñoom ñëpp xam nga ñu ànd kook ñoom ba seen combat jeex ñu ñuy soog a jox combat daa fekk ñu pare ins bi dañ doon mottali rek te incha allah bu ñu ñëwee le 20 dinañ xam ne appliqué bu doon ñëw ak appliqué bii bokkul incha allah. par rapport ak adversaire bi muy Madibou Chap ak fi mu dëkk muy Pikine ginnaaw raay ku leen xam-xam ne instant yi neexul te moom dafa war a ñëw tëj saison ak victoire loolu aussi tamit yow nan ngay waaji waaw neexul seen côté day gën a naqari rek day gën a naqari ba déwén rek incha allah waaw non noonu lay demee neexul ren day naqari rek ba saison bi tëj déwén bu ñu laalaatee fii day gën a naqari rek waaw. ok combat bi ci lan lañ ko mën a xaar ci xeex wala ci bëre parce que gis nañ ne say combat day am lépp combat bi nan lay demee. xeex bëre gaa yëpp loolu lépp lañ ma waajloo bu gaawee man la bu yéexee man la bu neexee man la lu siy xew lépp man maa koy def maa gën a féete xale maa ëpp doole maa gën a pare arbitre bu sifflé lu ma daan def du ma si bàyyi virgule arbitre sifflé na ma dox si kawam attaqué du ma daan ko. pourtant gars yi nee nañ moom zone noire yi te day duy stade bi de. waaw day duy loolu lañ koy ñaanal mu gën a duy ndax amaana ñun tamit bu gars yi ñëwee di nga xam ne lépp dëgg la mais ñun maanaam damay neex may bëreeg mbër boo xam ne day duy stade pour ma wan leen ni la maanaam kii nii taxaw jàkkaarloogu man du dara la sax mais mooy loolu champion la dajeel corriger ko waaw jox ko après passe ko gars yi. ok bu ngeen weccoo ci bëre nag sans xeex lu fa mën a xew. lépp Modou Anta ñun ay général Malika lañ contactal ay ñoom armée xam nga dañoo contact ñoom double bu jagle contact ba os bu dee bëri la dafay fekk ay ndaanaan marchandise yëpp am na écurie bi am na mbot am na caxabal am na plaqué am na lépp bu dee xeex la nag moom waaw moom xam naa ne ñemewul a xeex ak man moom ndax moom day gëmm du gis ko. ah non maa di nag ragalul de bii pas day dëggal boppam de. ah non loolu yow yaa ko wax mais moom du ko wax ku ko conseillé taxawal xeex ak appliqué yëpp mu yàq làmbam mais ñun xam nañ finalement fu mu bëgg a egg te lépp travaillé nañ ko incha allah. ok combat bi lan lay représenté sa carrière parce que yaakaar naa ne boo dee xool presque saison bi tëj na quoi. waaw maanaam gars yi dañ ni ma demal confirmer rek xam nga tëj saison bi yéen a war a tëj saison bi surtout waa Yëmbal xam nga bu ñu ñëwee rek confirmer loolu incha allah mën a wàcc suñu saison déwén. waaw mais du amul lenn loo xam ne moo war a ñëw taxaw pour baara suñu yoon wala yàqal ñu ko non non tuuti na si sax du maadi moo tax sax ñuy liggéey. lan ngay wax promoteur bi aussi tamit par rapport ak grand combat bi mu yëkkati teg sa loxo. waa gis nga aca mbër waa promoteur bi ñu ngi koy jaajëfal rek di ko ñaanal réussir total ndax xam nga lii yombul dëgg sa journée fere si ay millions waaw da nga boo sañoon day ñaan yàlla journée bi ñëw egg si jàll si jàmm xam nga mu am si réussir total lépp lu mu doon séntu si mbër yi xam nga mu gis ko si gars yi tamit respecté lépp xam nga ñëw versé ko nice comme nuñ ko daan defee di woowaat gars yi ne ko ticket yi waaw luñ bolog yu ñu jël bëri na trop waaw mi ngi jeex nag di waxaat gars yi ñu gën see jàpp waaw ndax boobu ba léegi ñun suñu moyen bopp la ñuy demee noonu la demee nag waaw balaa maa woote xam nga maanaam daa am benn message moo bëgg a jàllale rek xam nga Thione Seck dafa wax ni doomu baay bul lekk reer bi ba ma boo lekkee reer bi ba ma fu may reeree mu ni ñoo bokk génn geño deret gi benn la doomu baay bul lekk reer bi ba ma mu delluwaat wax ni suñu ñaari yaay yi bu ñu jotee suñu yoon nekku si ñoom bàyyi leen fi indi nuñ mën a def wujje
ñoo bokk benn deret ñoo bokk benn géeño deret gi benn la doomu baay bul lekk reer bam loolu boo ko gisee maanaam làmb ji dama ko may tuddee ko maanaam samay doomu baay waa kër Baye Serigne Mine ñoom laa tuddee làmb ji di ñaanal sama papa Baye Serigne Mine yàlla xaaree ko aljana suuf woyof si kawam ñoom laa ko tuddee di ko jiital si kilifa gi Mambay mu teg ko si loxo ñoom Cheikh ñoom Njaga Binda ñoom ñëpp waaw ndax samay doomu baay dañ may jàppale di ma ñaanal di ma def lu nekk surtout Njaga moom musta tardé benn sama journée ak sama waa kër Maam Kumba Diop ñoom Papa Ndiin ñoom Diila ñoom ñëpp tamit maa ngi leen si woo sàqu si ñoom ñaan waaw di woo waa yëmbal bi yëpp bàyyiwuñ kenn gis naa nuñ ma taxawee gis nga champion yi yëpp ñëpp bàyyi seen yitte mooy loolu noonu di woo waa Baye Zal réparateur waaw ñoom ñëpp ñu ngi leen sant ay Abib Malo gis na nuñ jàppee si ticket yi xam nga ay ñoom Grand Vieux ñoom Ibou Touré ñu ngi koy woowaat am na lum ñu dig xam nga ñoom Massayer ñoom Babacar Ndaw bàyyiwuñ kenn yaa ngi dégg ñu waa 44 bi bàyyiwuñ kenn gis naa seen taxawaay boobu ba léegi ba lamb ji taxawee coono yu siy dëj di ko teg si loxo Grand May mu jàllale ko si gaa yëpp daal yaa ngi dégg di woo waaw bàyyiwuñ kenn di woo ñëpp daal di woo waa àdduna di woo maanaam sam papa Serigne Niang gis naa nu ñuy taxawee di ko ñaanal yàlla guddal fanam ak njabootam gi yëpp ñoom Cheikh Kokeeg ñoom Saliou Niang ñoom ñëpp ñoom Mbuuba gis naa seen taxawaay ak Mara bàyyiwuñ kenn daal su ma limee rek damay def fàtte waaw ak mafia Aliou Pël bi ñoom Aliou Pël gis naa seen taxawaay gars yi waa ASEC naa ba réseau ba foofu noonu bàyyiwuma kenn daal moo ànd su ma waaw Talla Diop gis naa nu ñu taxawee nag Talla Diop taxaw na bu baax chaque jour 3 heures la ñuy woo ñu dem contact gi ba ay 6 heures jóge fa dem ñibbi chaque jour du taay nag day arrêté liggéeyam ñëw yóbbuñu teg taal otoom xam nga mooy loolu noonu ñu ngi koy ñaanal daal lépp lu muy séntu si ñun yàlla defal ko si barke Seydina Muhammad waaw Siteu mu naa ko di ko ñaanal lambam ji gaañ le 25 yàlla mooy ko ndam ak yeneen gars yi war a bëre yëpp waaw ay ñoom sigil tamit caatu baay paate ak Ouskara ay ñoom Etienne Ndiago waa yëmbal yi siy bëre yëpp maa ngi leen di ñaanal ndam ndax deret bi la quoi lépp bu ñu amee ndam yëmbal la ñuy ñibbi leneen lu amaat tamit yëmbal la ñuy fanaan di ñaan yàlla suturaal ñu ñun ñëpp incha allah si kattanu yàlla. jërëjëf. ay waay Sam lii la